alhamdulillahi allazi allama alqur'ana ma lam ya'lam wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikhwatul kiram, mbokk yi ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu gu l'islam. Macha allah, ñu bëgg a ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy laab. ñu bëgg a leeral li nga xamante ne moom mooy njàpp naka lañ koy defee ak li nga xamante ne moom mooy sangu. suñ nee sangu mooy sangu farata, sangu set, sangu boo xam ne nit ku su ko sangoo day laab nañ lañ koy defee incha allah. li nga xamante ne moom mooy njàpp comme niñ ko waxee, leeral nañ li nga xam ne moom mooy ndox yi nga xam ne moo mën a jàpp ak ndox bi nga xamante ne mënta jàpp. léegi nag nit ki suy jàpp ndoxu boo xam ne dafa laab moom lay jël, moom lay jàppee. jàpp li ngay njëkk a wax dangay wax bismillah ngay njëkk a wax. ginnaaw nag bi nga yéene bi nag du ne dangay wax naan man fas naa yéene jàpp danga koy wax ci kaw déedéet, danga koy fas sa xol bi. am nañu wax ne yéene bi mooy fi nga xam ne nit ki jóg na fi rek jël li nga xamante ne moom mooy satala gi rek fas yéenee dem jàppi, loolu yéene bi mat na. kon jàpp noonu lay commencé. léegi nag bi nga yéenee dangay wax li nga xamante ne moom mooy bismillah ngay wax. soo waxee bismillah ba pare sa loxo yi ngay njëkk a raxas, sa loxo yi moom ngay njëkk a raxas ñetti yoon. soo koy raxas nag doo jël rek ndox mi def nii dangay def nii sa baaram yi ba nga xam ne ndox mi dina dugg ci sa baaram yi. su fekkee ne dangaa takk lu mel ni jaaro boo xam ne dafa seere, parfois da ngay gis ñoo xam ne dañuy takk jaaro bu seere ba nga xam ne jaaro bi soo jàppee ndox bi du ci dugg. parfois soo takkee jaaro bu seere da ngay sangu sax ba génn nga tekki jaaro bi nga gis fi nga xamante ne moom la jaaro bi takke woon, nga gis ni mu marqué nga xam ne ndox mi eggu ci. léegi nag su boobaa nit ki suy jàpp su fekkee ne jaaro bi dafa seere, su fekkee mën na koy tourner ba nga xam ne ndox mi dina egg fépp fi mu war a egg. léegi nag soo raxasee sa loxo yooyu ba mu set ñetti yoon nga def nii ba loxo yi mën a ndox mi dugg fi mu war a dugg yëpp, da ngay def li nga xamante ne moom mooy gallaxndiku nag da ngay dugal ndox bi rek daal di génne. baaram bi ñu ciy dugal loolu bokku ci, ak képp ku ko mënti def loolu bokkul ci njàpp. ndox mi rek ngay dugal daal di gallaxndiku daal di dindi ba ñetti yoon. beneen bi mooy da ngay saraxndiku nga fiiru, maanaam soo gallaxndikoo pare ndox mi da ngay def fii sa loxo nga def nii daal di soo defee nii dugal daal di defaat nii génne ba ñetti yoon. loolu mooy saraxndiku ak fiiru. soo paree nga raxas li nga xamante ne moom mooy sa xar kanam gi ñetti yoon. xar kanam gi tamit soo koy raxas lii kese do xar kanam gi da ngay jël fii yëpp nii ngay raxas ba mu set. lii mooy xar kanam. da ngay gis ñoo xam ne dañuy jàpp pare rek raxas fii, ngeen gis seen fii yëpp ndox mi du ci egg. sooy raxas sa xar waa kay commencé si nopp yi ak sa liiw saxu karaw yi fu mu yem ba fii nii yëpp mooy li nga xamante ne moom mooy kanam gi, moom ngay raxas ñetti yoon ba mu daal di set. soo paree nga ñëw ci li nga xamante ne moom mooy loxo bi soo koy raxas nii ngay def nii. soo defee ndox mi nii ngay def nga xam ne fépp dina mën a set, nga defaale nii sa baaram yi ndox mi dugg ci. nii ngay def ndox mi def nii raxas sa loxo yi ba mu set moom tamit ñetti yoon. nga ñëwaat ci biir tamit def nii raxas sa loxo yi ba mu set moom tamit ñetti yoon. soo paree nga ñëw ci bopp moom da ngay def ndox sa loxo bi daal di bàyyi daal di def nii sa loxo sa lii sa loxo yi xool saxu karaw yi fu mu commencé da ngay xam nga am na ñoo xam ne seen saxu karaw parfois day ñëw ba fii, foofu ngay commencé daal di def nii ba mu ñëw ba si ndong li fi karaw gi kii yem nga daal di ñëwaat defaat nii ba fi mu egg. léegi su boobaa da ngay defaat am na ñu ne doo continuer rek raxas nopp yi, da ngay defaat ndox daal di raxas noppi tamit soo koy raxas sa baaram bii mooy dugg fii, bii daal di ñëw raxas fii yëpp, beneen bi tamit daal di wëraat raxas li nga xamante ne moom mooy biir nopp bi yëpp ba mu set. soo paree nga ñëw ci li nga xamante ne moom mooy tànk bi soo koy raxas su dee tànk kii bi la ndeyjoor bi ci baaraamu sànqalañ bi mooy baaraam bu ndaw bi, foofu ngay commencé nga bomb daal di dugal sa loxo yi ci diggante baaraam yi bomb ba ci baaraam yi mag yi daal di bomb nii. tànk dañ koy bomb duñ ko massa. xam nga massa mooy rek da ngay def ndox mi rek sotti wàcc de. tànk dañ koy bomb, soo koy bomb noonu comme ni ma wax sànq noonu ngay def ci baaraamu sànqalañ bi moom ngay commencé nga bomb tànk bi ba ci doojoor yi foofu la yem, mais kenn du raxas tànk ba ci oom yi, kenn du raxas foofu tànk. léegi nag su dee tànku càmmoñ bi ci baaraam bu mag bi ngay commencé
toujours ci sa loxo ndeyjoor ngay commencé ci baaraam bu mag bi waa jëm càmmoñ ci baaraam bu mag bi ngay commencé daal di dugal sa loxo ci diggante baaraam yi ba ndox mi dugg fi nga raxas ba ci sa tikk njara yi waaw noonu lay li nga xamante ne moom la jàpp demi lépp li ñu fi wax nag sooy raxas sa loxo ndeyjoor moom ngay njëkk a raxas soo paree nga ne ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul wax ñaan bi allahumma ij'alni min at-tawwabina wa min al-mutatahhirin soo paree am na tamit ñuy jàpp ba pare jël ndox def seen loxo yi def nii naan nii loolu tamit bokkul ci njàpp soo raxasee sa tànk yi rek pare na doo defaat benn ndox da ngay wax directement li ñu wax loolu mooy li nga xamante ngay jël sa loxo di ko yëkkati ci kaw am la yox wala day jar ngay mo ngi ñoo xam jàpp ba yëkkati seen loxo ci kaw déedéet da ngay wax rek ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul mais da ngay jël ndox daal di def nii daal def nii di def noonu loolu bokku ci ak tamit képp ku ko mënti def loolu bokkul ci njàpp ñun boog ci liñ jàng ñun noonu lañ jàng waaw waaw waaye par ñi xam moom la ñuy faral di def léegi ñu bëggoon nga ñëw tuuti ci ñëw ci wàllu sangu dëgg la jàpp nga ko doon def sangu boobu la jiital mais benn la nga ñëw ci wàllu sangu xam na kii waaye nga expliqué ko rek ndax it sangu dëgg la sax am na ay façon waaye xam naa loolu sax du ma la ci dal damay bàyyi nga ñëw waaye nag am na ma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale bismillah waaw macha allah suñ ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy sangu set moom li ñu wax ci jàpp rek sooy avant tout rek ndox mi moom na laab comme niñ ko waxee rek ndox mi na laab comme niñ ko waxee sànq ci beneen enregistrement bi ndox mi na laab maanaam caf ko bi bu mu soppeeku nget gi bu mu soppeeku melokaan bi tamit bu mu soppeeku léegi nag nit ki suy sangu farata am na ndox moomu moom li muy njëkk a def moo xam siwa la yor wala paan la yor am na ñu ne doo ñëw rek dugal sa loxo yi ci biir li ngay ñëw def ko mooy da ngay wit pot nga tànk raxas sa loxo yi ba pare ndax parfois xam nga loxo yi day am li nga xamante ne moom mooy salte wala ay niin te su fekkee ne yow sa loxo bi dafa niin nga jël rek daal di jël ndox mi def si maanaam ndox bi du egg ci lii bi ci der bi niin bi da koy téye léegi nag su fekkee ne jël nga pot daal di raxas sa loxo yi bam set loolu su boobaa nag mën ngaa commencé dugal sa loxo yi ni nga xamante nag moom lañ ko jàngee maanaam soo raxasee sa loxo yi ba pare da ngay tànk ndox daal di def li nga xam ne moom mooy xobbeeku yaakaar naa ne olof yi xam nañ ko suñu nee xobbeeku mooy waa ñi nga xam ne dégguñu olof suñu nee xobbeeku mooy raxas bi ngay raxas commencé ko sa jumbax bi ba ci sa oom yi bombaale fépp bombaale ci ginnaaw maanaam li dal sa yaram wi daal ci jumbax bi ba ci sa oom bi ni nga koy raxase ba mu set noonu lépp lu ci aju loolu mooy li nga xamante ne moom la olof naan xobbeeku moom jiitu loolu jiitu ba nga raxasee seen loxo bala ngaa daatal waaw sooy xobbeeku waaw foofu yëpp da nga koy raxas moo tax ma ne la diggante jumbax bi waaw ba ci oom bi ak li ne foofu yëpp ci diggante bi nga lii ko raxas ko ba mu set loolu la olof naan xobbeeku loolu soo sa paree am na ñu ne da ngay jàpp benn soo demee nga def ñaar soo defee nga def ñett en tout cas daal moom na nga jàpp benn bi maanaam foo waroon a raxas ñetti yoon benn yoon nga koy raxase xam nga fii dañoo waxoon ne da ngay raxas ñetti yoon benn yoon nga koy raxas galaxndiku benn yoon saraxndiku benn yoon kanam gi benn yoon tànki loxo bi benn yoon masa amul ñetti yoon ak ñaari yoon masa nii ak nii la rek nopp yi tànk bi tamit benn yoon loolu lañ naan njàpp benn soo liyee ba pare waaw ginnaaw bi nga xobbee ko pare ba jàpp benn sa bopp bi ngay ñëw nga raxas ko foofu tamit ñun jigéen ñi ñu def attention parce que parfois dafa am ñoo xam ne dañuy bëri yenn karaw yi fu ma nee bëri leen karaw yi boobu moom ñuy muuru laay wax ñi nga xam ne muuru moom dinaa ñëw ci ñoom wala parfois dañuy létt yoo xam ne day tegloo da ngay bëri karaw létt yoo xam ne day tegloo foofu nag sa karaw sa bopp bi soo koy raxas da ngay dugal sa baaram yi def nii ba nga xam ne ndox mi dina mën a dugg ci sa bopp bi yëpp suñu nee bopp nag lii yëpp mooy bopp moom ngay raxas nii ak sa nopp yi ba mu set loolu yëpp moom mooy li nga xamante ne moom mooy bopp su fekkee nag létt yooyu da nga koo léttu da ngay def nii ba nga xam ne ndox mi dina ci mën a dugg une fois waa der bi daal di tooy am na ñu naan da ngay jël sa loxo yi sa ñetti loxo yi nga def nii raxas mais tamit loolu su fekkee du am na ñoo xam ne seen loxo yi dafa ndaw comme man doo ko mën léegi mën ngaa jël pot bi
nga def nii raxas ba mu set benn yoon defaat raxas ba mu set def yoon benn yoon ba mu ñett yoon maanaam daal ndox mi na dugg ci li nga xam waaw gaay na dugg ci sa waaw waaw bu dee waaw kay day waaw waaw di laal li nga xam ne booma boobu su boobaa sa loxo yi nga ciy dugal su fekkee ne nag képp koo xam ne moom dangay sangu farata daal di léttu li nga xam ne moom mooy ay mèches yow mèches yi moom da nga ko war a dindi parce que loolu day tere ndox mi egg ci karaw gi sax atantuma laa diggu deru bopp bi kon loolu mèche bi da nga ko war a dindi kon foofu ñun jigéen ñi war nañ cee def attention bu bëree ba ndax da ngay gis koo xam ne ñun suñu demee bay sëyi dañuy jël defal ñu suñu bopp yi ay mèches yu fees del te su guddi jotee ñun ak suñu borom kër yi ñooy nekk léegi imaginel nga nekk ak sa borom kër yow sa bopp bi def nga ko ba mu fees del nga dem ne yow da ngaa sangu farata sangu woo de setoo de ndax bopp bi nga xam ne da nga koo def mèche yooyu da nga koo war a dindi nga sangu bi set te da ngay gis koo xam ne mèche yooyu dina ànd ak moom ay 2 jours dina ko li léegi sax tane léegi defe naa nee na pirig léegi la ñuy jël di ñuy wax nee na pirig léegi ñu jël dëppoo suñ paree dementoo mais alhamdulilah yal nañ dem daal ba loolu yëpp daal di jeex léegi ñu ngi woon ci bopp bi léegi bopp bi su paree sa yaram bi moom ngay jël nga xaaj ko xam nga soo taxawee nii sa yaram bi dafa am partie ndeyjoor ak li nga xamante ne moom mooy partie càmmoñ léegi da ngay jël partie ndeyjoor bi nga njëkk koo raxas nag di raxas di bomb ruq-ruqaan yi ak ci ginnaaw foofu yëpp ba mu wàcc ba ci suuf commencé tànk yi fii nii yëpp commencé tànk yi ak loxo yi yëpp raxas ba mu set waaw soo paree tamit nga ñëwaat ci partie gauche bi mooy càmmoñ bi foofu tamit nga bomb da ngay sotti ndox mi di bombaale ba mu set wicc soo paree nga ñëw li nga xamante ne moom mooy fii sa kanam gi li ko dalee biir beeg fii yëpp nga bomb tamit ba ndox mi wàcc soo paree tamit nga ñëw ci ginnaaw gi bomb fexe sa loxo yi daal di jot ginnaaw gi yëpp nga bomb ba mu tooy soo paree tamit nga xool fi nga xamante ne tooyul ci sa partie yi ndax niñ koy xamee nit dafa bëri ay ruq-ruq rawatina jigéen nga xool fi nga xam ne moo tooyul nga jël ndox ba daal di koy eggale foofu am na ñu ne soo paree jarul ngay jàpp mën ngaa dem noonu rek nga dem julli am na ñu ne tamit dangay jàpp kon daal ci gàttal loolu mooy lu ñu tënk ci sangu suñu juumee tonto sëriñ rek nga jubante ñu incha allah. léegi xanaa li ma bëggoon a laaj bu ko defee ñi toog fii tamit ku ci am ab laaj boo bëgg a laaj bismillah li ma bëggoon a laaj moom gis nañ ne comme li ngay wax ne ñu ci gën a jëm jigéen ñi la ko jublu wante laab moom ñëpp ci boppam. waaleykum salaam. dañoo gis ne suñu mbokki jigéen ñi léeg-léeg mën ngaa jàpp ba war a julli sa doom defar man nga war koo defar. ndax da nga koy defar noonu dem jàppiwaat wala boo ko defaree noonu rek mën ngaa dem julli ji. ak it bu sawoon sa yére fekk yaa ngi julli ndax da ngay dagg julli gi wala da ngay continuer noonu rek. waaw macha allah tontu Serigne laaj nga laaj bu am solo ndax foofu parfois da ngay gis ñoo xam ne seen doom yi dañuy toog ci pot bi ñu jàpp ba pare war a julli ji nga dégg ñu naan yaay kaay laab mu ne du wala laab de di nga toog foofu bu mu julli ba pare damaa jàpp ba pare loolu yàqul li nga xam ne moom mooy jàpp li koy yàq nit ki moo koy defal boppam moo xam ngeen baal ma ci kàddu bi ngalawal lañ koy wax wala faj aajo bu mu mënti doom wala comme ça ni jigéen bu jàppoon jékki rek daal di gis li nga xamante ne moom mooy régal comme deret loolu mooy li nga xamante ne moom mooy tooñ jàpp mais en tout cas daal nit génne ko comme xale génne ko nga dem raab ko loolu tojul li nga xamante ne moom mooy njàpp bi fi nga wax tamit ne comme ça ni su fekkee yaay gi day julli xale bi daal di koy saw foofu tamit su fekkee saw bi dafa bëri day dem daal di mu leer ko ne moom ci biir julli gi gis na ne moom daal mu ci biir julli gi yëg na ne waa xale bi saw na ba tooyal ko loolu day dem dindi yëri bi daal di koy nettoyer jàpp daal di ñëwaat julli su fekkee ne nag moom julli na ba pare xamul ne xale bi sawoon na ko ba julli nag ba fàtte ko foofu du baamtuwaat julli bi ndax foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nett neen benn hadis bi wër na yonente bi da doon julli su ma juumul sijaada bi la xaw ma daal yéreem bi taq daal tuuti sobe yonent bi waaw takk déedéet Aïcha lañ wax ne moo doon julli takk tuuti sobe bi mu paree la ko seetlu mais yonent bi waxu ko mu baamtuwaat li nga xamante ne moom mooy julli gi kon foofu su dee noonu la demee du baamtuwaat li nga xam ne moom mooy julli gi. macha allah xam naa boo koy fi am ab laaj rek wala ñu yëkkati ko jotaay bi. waaleykum salaam. waaleykum salaam. waaw
waaw waaw maanaam comme ça nii su fekkee soxna si moom dafa war a sangu set daal di mu léttu li nga xam ne moom mooy léttu yu bees waaw parfois nit ñi dañ naan léttu yu bees wala nel bu bees kenn du ci def li nga xamante ne moom mooy ndox waaw foofu moom suy sangu moom su fekkee ne moom xam na ne moom su defee ndox ci boppam bi da koy indil feebar day tétanos kon na firi létt yi waaw day firi létt yi parce que sangu farata moom la ñuy wax foofu tamit am na nu muy demee maanaam doo tëb rek sotti ndox mi sa bopp bi da ngay commencé jël tuuti di sotti ba nga xam ne yow xam nga comme que létt yu bees la am na noo xam ne soo tëbee rek sottee ko sa ndox mi mu def saraaxatan rek def directement mën na laa indil gàllankoor comme ça ni mën ngaa jël sa loxo bi def nii ba nga xam ne sa bopp bi mu ngi commencé tooy nga daal di nag commencé nag jël ndox mu bëri mi def si mais su fekkee ne nag yooyu moom mënoo ko ñu naan la soo ko liyee da ngay tataanoot foofu moom dañ la naan da ngay firi létt yi daal di dem def li nga xamante ne moom mooy sangu foofu tamit ma fàttali fi yéen rek ñaax ci sama mbokk yéen jigéen ñi parfois da ngay gis ñoo xam ne loo gis rek règlement la ak organisation da ngay gis ñoo xam ne ñoom parce que nit li may wax jigéen gu ne rek war ngaa xam li nga xamante ne moom mooy sa période bi nga xamante ne moom ngay gis règle am na ñoo xam ne ñoom suñu maanaam ñoom seen règle rek su daggee ci la ñuy commencé léttu am na ñoo xam ne xam nga weer lay doon weer su amee 15 jours maanaam su seen règle su daggee maanaam ñoom suñuy sangu day fekk firi nañ seen bopp yi ba mu set léegi nag seen règle bi su daggoo rek ay 2 jours 3 jours lañ ci teg létt seen bopp yi su demee ba am 15 jours xam nga parfois moom jigéen moom ba warta bàyyi boppam bi mu am léttu ko mu am ay weer wala ay ñaari weer su demee ba am 15 jours mën naa firi li nga xamante ne moom mooy boppam bi daal di léttuwaat léegi xam nga weer wi balaa moo gisaat règle xam nga foofu 15 jours mooy des léegi nag balaa 15 jours yooyu di mot sa bopp bi day ràpp su ko defee nag yow bi nga gisee règle ba pare balaa ngaa dem rek sangu ji da ngay def automatiquement daal di firi sa bopp bi sangu ba pare su ko defee soo sangoo nga léttuwaat xanaa léttu moom lu mu mën a yàgg moom 15 jours rek moom soo ko defee doy na xam nga loolu weer bi loo bëgg léttu ak taaru di nga ci mën a léttu ñaari yoon te du tere sa heure règle sa heure sangu su dogee rek di nga mën a fireku nga sangu maanaam li ma bëgg a wax doo yor ay léttu yu bees ci sa liiwu règle bi soo paree règle bay sanguwaat waa soxna si leer na wallahu taala alam waaw bismillah waaw nee nañ ñi déglu nee nañ nga wax pour ñu mën a dégg sa laaj bi waaw waaw li mu woo ko may ko baat waaw macha allah sa question bi am na solo foofu moom dafa war a jàpp li nga xam ne moom mooy idda ndax l'islam loolu la santaane nit ki su fekkee dañ laa fose ak fose bi nu mu mënti doon moo xam nit ki dalaa takkoon lu yàgg daal di dem tukki bàyyi la fa foofu suñ la fosee dangaa war a jàpp li nga xamante ne moom mooy idda dafa war a na jàpp li nga xamante ne moom mooy idda bi ba idda bi jeex même sax xam nga islam nga xam ne dafa bëri yërmaane te dafa sagal li nga xam ne moom mooy jigéen xam nga n'est-ce pas nit góor dina takk soxna bàyyi ko dem lu yàgg bàyyi ko xam nga su yàggee islam dañ naan dañ tas sëy ba mais suñ tasee sëy bi ku jigéen ki day jël idda ba iddaam bi jeex mu mën a li soog a amaat beneen borom kër moom dafa war a na def iddaam ba iddaam jeex mu soog a amaat li nga xamante ne moom mooy borom kër yàlla nag moo xam di fàttali am ndonga laa nag de dégg ngeen waaleykum salaam wa rahmatulah waaw Zeyda Ndogoy ñu ngi lay delloo ziar kooku maanaam jot nañoo gise wala jot nañoo gise am nañ ay doom jot nañoo may doom gis nga moo tax musuwaar yu mel ni day toog ci yëkkati bu baax mën nañ koy jëriñ di wax ne moom tamit Zeyda la dégg ngeen su question yi su ma kalee moom laa koy jox su ma question yi kalee moom laa koy jox
kon ma Zeyda Ndogoy question boobu tamit soo ci amee loo ci leeralaat rek nga ñëw de soo ci amee loolu ci leeralaat aywa xam dee nga daf ma daf xawoon a leen ci man dégguma bu baax ba xam jot nañoo gisee waaw d'accord ko fàtte ba pare dem bàyyi ko dem bàyyi ko fi wala waaleykum salaam kon xam naa ñu waaye bismillah man ñu tëj kon wala Waaw. fekkee mun keneen koy laaj da mun keneen koy laaj Zeyda Ndogoy boo amee loo loo mën a dolli ci waxtaan bi ah waaw kon xam naa ñu yëkkati jëlaat waaw macha allah kon mbokk yi loolu moo doonoon li nga xamante ne moom lañ doon leeral comme niñ ko waxee rek lu ci jub ñu xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la lu ci dëng ñu xam ne ci suñu gàtt àlli wala ak suñu motadi doomu aadama suñu jàng soriwul waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu